bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di jottali kàddu yi sëriñ bi mi ngi ñuy ndokkeel ñun ñépp ci weer wu tedd yi nga xam ne ci lañu bàyyi ko mu tàggook ñun démb yàlla na ko yàlla defal yoonu jàmm fam jëm te yóbbaaleel nu ay ngërëm fa sunu boroom subhanahu wa taala yatt yi ci sunu boroom dige woon ne nit dana ko ci amee muy ak njëggal ak yërmande ak gore ci sawara yàlla nañu ko yàlla defal te yàlla bu mu doon suñu mujj koor yàlla nañu ko fekk déwén tam ànd ko wér akuk tal gannaaw bu loolu wéyee kàddu yi dañu koy tënk rek ci ñaari kàddu yu gàtt ci ñaari baat yu gàtt ba ca jëkk mooy ñu xam ne weeru koor jàll na waaye tekkiwut nag ne ak jaamu yàlla daa jeex lépp luñ ca taxawe woon ci farlu nañu xam ne joxoñu suñu boroom la woon waaye suñu boroom mi tax ñu doon ko def bu weeru koor demee it daf fi nekk ak ñun yàlla na nu yàlla dimbale ba fañ tegoon suñuy tànk jéem ca wut ngërëmul suñu boroom yàlla bu mu dakk kàddu yi nag mi ngi jëm ci xew-xew jamono ñun ñépp xam nañ ne bu yàggutoo mag ñi bu ñu masaan di jàngal ñi nga xam ne dalaguñ jàng des na ko defal ku dal ak ku dalagut ñi dalagutoon bu marax masaan jot maam da leen di woo teg leen fi penkam di leen yee ci jamono ji nga xam ne moom lañ dëgmal di leen ko jaarale ci lu ñuy wax ay léeb ba ñu bari ci ndaw ñi bu yàggutoo lañ sogo xam ne gaynde bu tasee ak bukki ak lëg ñoom ñett ñépp mënuñoo taseendoo fenn ci jataay jàmm di am waaye gëmoon nañ ne ñoom ñett ñooñu ci àll bi lañ bokk dëkk waaye bañ fa bokkee dëkk it jàmm lañ daan séq doonte daanañ ñu yee ci naxante buy am seen diggante léeg-léeg loolu nag lañ ko doon jàngale rek bëgg koo def ci gone yi mooy dëkkandoo gu rafet lu ñu wuute wuute ay doole ak lu ñu wuute wuute ay bëgg-bëgg am na lu ñu boole ñun ñépp loolu lañ doon jublu ca loola nag la ko fi jële mooy rajo moo ñëw doon aw rej ci nit ñi ndax day tàllal microom nit ñi ne wax leen seen xalaat benn boroom xam-xam nee na woon li ko gën a jubóodi ci rajo yi mooy dañuy wax loo xalaat koo xam ne amul xalaat su ko defee mu dégg tël rek na damm na waaye rajo moom it bi ñu demee ba yóbbaale ko foo jëm tàmbale jafe gën nañ cee defar yu tuuti waaye léeg-léeg nga dem foo xam ne doo ko mën a amati ba yàgg ñu indi télévision nga xam ne moom dalay wan léeg da nga daan dégg kat ñu naan ci biir la waa ji nekk ak nekkul ci biir waaye moom mu di la wan far te mooy tànn lim lay wan benn seetlukat moo doon waxtaan aku nit di leen wax wéetaayam bu mu wéet ñu ne ko waaw télévision yi ni mu bare chaîne bu la neex jàpp mu ne télévision mënut a wettili kenn ndax mooy wax ak yow waaye mënoo wax ak moom loolu it ba ñuy dem ba mu yàgg foo jëm yóbbaale ko jafe muy wax ak yow te doo mën a wax ak moom ci lañu indi téléphone nga xam ne da ngay wax ak ki ngay waxal ngeen di déggante kenn dox seen diggante ba mu yàgg ñu gën koo jegal ngeen di gisante far ci téléphone yu mujj yi xew téléphone yu mujj yooyu xew nag la maam ñooy tabaxoon rajo jaar ci diggante beeg télévision ak téléphone rek
ñoom daa mel ne dañ cee indi yaar yoo xam ne bu dul woon suturu suñu boroom bis bu set réew mi mën naa xëy ku nekk jàpp baatub moroomam yàlla na ko yàlla gën a xàjj muy yaar yoo xam ne miin nañ ko donte am nañ ay wujj yu ñu fi bokkal nekk waaye ci yaar yooyu laa koy tënk bu gàtt ba ca jëkk moom la ñuy wax Facebook li muy tekk ci wolof mooy feggu téere bi ab téere feggu wa ku gis téereb alquran gis ñu bind ci kaw innahu la quranun karimun fi kitabin maknunin la yamassuhu illa almutahharun boo dee ku xolom di dund boo ko fekkee ci suuf da nga naan ko cas teg ci kaw téereb xadis yonent bi saxiixul buxaari saxiixu muslim tafasir yi ruuxul bayaan ak ibnu kasir ak i moroomam wala nga dox ba yàgg nga yam ci jaalibatul maraaxib wala jazbul xuluub wala mawaahibun naafi' wala nuuru daarayni mu tege ci suuf bu fekkee sab xol a ngi dund la muy jëkk a daj mooy fab ko teg fu gën a kawe fegg wa rek nga gisagun waaye jàkkaarloogu ak njariñam dëgg-dëgg Facebook moomu nag nga xam ne mooy feggu téere bi daa am ñoo xam ne dañoo gis feggu wi rek seen fit dem ñu defee ne lu ne sañ nañ ko daal donte jànguñ téere bi ba mu jeex mu far soppaliku feesuk bokk fees nag boo ko déggee mooy tàggale jëmm ak deram ba yàlla na ci yàlla musal ñaareel ba mooy WhatsApp nag ab laaj la am na ku baax ku toog nii koo xam ne ku yàlla dimbal la ci làmmiñ woowu la ab laaj la what happened lan moo am laaju ñu lu xew lu am lañ laaj waaye moom itam ñi dégg laaj boobu dañoo dégg teel rek na damm na defe ne lu leen ca neex jëfandikoo te moo ne suñu boroom waxoon naa ñun ci alquranul karim jaarale ko ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nit ki waxuma lim nar a jëf waaye lu muy wax rek na doon lu baax qulu linnaasi xusna waaye moo ne woon it xëy na xëg yam ci dara kuy gis mënu ko bañ waaye bu mu ko ne càkk di ko xool ba di ko settantal bay seppali bay ko settantal qul lil muminina yaxuddu min absaarihim buñ jéer buñ yër buñ ñu xamtiku ndax lan suñu borom nee na bis dina ñëw yàlla du laaj nit ki lu mu doon def wala lu mu doon wax waaye cër yi doon demal nga dikk lay laaj yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun loola àgg guñ ca waaye buñ ca àggee nit dana wax ak cëram lima shahidtum alayna lu tax ngeen di ma seede lii ngeen may seede ñu ne qaalu antaqana allahu alladi antaqa kulla shay ka la mayoon kattan ngay dem ak dikk dañoo àndoon ak yow rek waaye tey moo wax lool ñaareel bi it bu bis ba taxawee yàlla nee na tey damay tëj gémmiñi nit ñi di laaj cër ya al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun loolu nag su amee dañuy dégg ne ci aayaat yooyu nit daa war di xam bàcca wala muy xam di noppi ndax suñu borom mi ngi wax ci alquran ne képp koo xam ne daa am yu tege ci sa loxo am yu tege ci sa loxo war nga caa jël sa wàll bay ca sa waar mi ngi wax ci alquran ne
yéen ñi nga xam ne seeni xol a ngi dund gëm yàlla fexe leen ba bu leen dem sawara waaye ku leen laalit fexe leen ba mu bañ a dem sawara moom itam yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara ni ko borom xam-xam yi tekkee nag dañ ne na ngeen leen xamal li ñu war a def ak li ñu war a def te yar leen wan leen fa ñu war a xool bu ñu xoolee fa ñu war a xool dafa jàkk rek duñ xam lu ñu war a xool duñ dem fu ñu war a dem ba di fa dem daal cay teg ne kenn ku nekk ab sàmm la te ku ne dañ ko laaj leen doon sàmm ëllëg dellu cay teg ne nit bàyyiwu fi kenn doomam wala ay sëtam lu gën yar bu rafet yar bu rafet boobu nag sëriñ daf ñoo wax si bu mag bi ana na muy dem am na téere bu mu tuddee Nahju Qadaa'il Haaj mag ñi daanañ yedd nit ci as jëf sumu def naan xanaa ki jàngut Nahju baytu ñaareel wa sëriñ bu mag bi mi ngi koy wax ne mi ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ko suturaal ba kenn xamul ko dara loolu ñun ñii moo tax ñuy wax ñun ñoo tax muy wax waaye moom lépp mën na su koo génne ci pénc mu nekk mu ne fànn waaye daf caa teg ne yàlla li may sant mooy ki def ay teggin wàcce ko fi mu ànd ak nit ñu yiw ñi ba ku amul yar mënoo xam ci moom ak ñàkk xamam mënoo xam ci moom askanam luñ koy xeebe wa huwa alladi jaala xusna al adabi yuxfi jahalatan wa qubha nasabi luy ay teggin nag bu ma ko tënkee te tudd li ñuy wax léegi Facebook te kër goo dem kenn mënu ci waxtaan ak moromam kenn ku nekk ma ngi tey karaj-karaj moo WhatsApp léeg-léeg nga jiite nit ci mbedd mi muy dox da ngay defee ne daa ënd tëgum xelam ndax day waxtu bu ko dëppee ci gémmiñ gi wax ne teg nga déggaat ku ne xori tontu ko mu tontu ko léeg-léeg mu dox ba yàgg ab mool tàgg ko te li mu yomb soo joxewut as keccat doo ko jot ku xamoon li muy jaay ngir jëfandikoo rek ñaar yooyu rek mën naa jëndal seen kër weer bu dee ñaari saa koy ceeb te foo dugg ñu joxañ la feneen ndax da ngay taxaw fii wala da ngay jàll nga ne damay jàll bu utal la benn buntu bu gën a yaatu léeg-léeg nga dem ba yàgg dootoo xam foo jóge woon moo tax suñu mag bi ne Facebook moomu ak WhatsApp boobu bi su doxee ba agsi it yéen fexe leen ba tàmmal seen làmmiñ ñuy wax lu baax su boobaa mën ngeen a bañ a joxañ kenn waaye kenn du leen joxañ li ngay joxañ keneen mooy da ngay wax leneen jëmale ko ci keneen koo ko wax jëmale ci yow moo tax alxuraan ne woon laa tasubbu llaziina yad'uuna min duuni llaahi fa yasubbu llaaha adwan bi ghayri ilm soo fekkee ku yor bant sax tudde ko yàlla loolu ko ne du yàlla soo ko ne du yàlla ba tànqal ko mu ne la ana lu yàlla nga wax yàlla ki yàlla dëgg-dëgg moo wetti ko doo ko mën a dara te su boobaa yow yaa wax yàlla la nga wax moo tax mu ne wa abid lisaana qawla al xayri tafus bihi wa tukfa kulla dayri li qawli sayyidi wara man kaana salla alayhi rabbuhu idmaana man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxiri falyaqul xayran aw liyasmut wax na ko ci xutba si mag bi léegi suñu mag bi dana ci teg ne jëlee na ci borom xam-xam yi ñu wax ne ku bëgg a dund ci kaw suuf dund gu teey jaamu yàlla gu nangu yàlla di nangu cër bi nga war a am ci kaw suuf yëpp nga am ko sa der ñoŋ kenn du la muñu sa làmmiñ bi bul ci génne lu lay xeebe nag mooy nga tudd ci nit loo xam ne bëgg doon ko tudd su boobaa rek na nga xam ne aw làmmiñ la yor nit ñi ay làmmiñ la yor bu say gët jékki-jékki ne ticc ci dara it bu dut loo war a xool gaawal tarfati bala nga ko seppali bala di ko settantal ndax kat su boobaa it nit ñi am nañu gët ida chita an taxya wa diinuka salimu wa xaduka mawfurun wa irduka sayyinu
lisaanaka laa tadkur bihi awratan ra'in fa indaka awratun wa linnaasi alsunu wa in absarat aynaaka ayban faqul laha fala tubsiri yaa aynu linnaasi ayunu. moo tax war nañoo ëmbalante sutura kenn ku nekk ci nit ñu yiw ñi ñemetuta wax ak kenn ndax jàpp na ne jamono bi mu wax ak yow yaa ngi koy def ci Facebook bi wala yaa ngi koy def ci WhatsApp bi sooy woo nit téléphone sax bu naree yàgg tuuti day jàpp ne yaa ngi koy enregistré. moo tax léeg-léeg nga woo nit rek la ne ci xat-xat woowaat ma te fekk daa am lu xelam dem wala mu ne bàyyi bañ gise te yàlla rek am kañ ngeen di gise. moo tax sëñ bu mag bi ne ay bi nit ñi moom waxuma la ya nga ci teg bët loolu moom weesu nañ ko moom waxantumaa nag di jéema yónni ay nit naan seetal leen ma ba xam ak xoolal leen ba xam ak sa waaja fu mu mujj karo sa waaja fu mu mujj karo léeg-léeg nga toog ci jotaay ñu wax ko ñëpp ree na waa fi mu ne de koo gis ñaan ko dee ndax yow moom ko seqal a tax. loolu it jamono ba mu koy wax mën naa am moom koy def ci Facebook wala mu koy def ci WhatsApp yow moom koy waxal soo nee rek joojee mën na ko génne ndax rajo yi xew léegi mën nañoo génne mu di ko waxaat kee toog rek mu naan di dem rek. moo tax nee na li gën daal mooy nit ki loo xam ci moom ak ku si néew te mënu ko ñàkk xam nit bu la ko nit bëggee seereel neen xawma ci moom lu dul baax. am na ku taxaw woon ak sëñ Fallilu Mbàkke mi dëkkoon fii tudd Baye Sëriñ Njaay Gédé bu yàggutoo jaxasoo sëñ Fallu mayoon na ko nee nañ diw boo ko bëggee jege da ngay boo bëggee niin da ngay jege diw rek jege gi jege woon diw moom ko taxoon a niin lu waaye ma sa wax ci kanamam ci nit ci safaan da lay déglu ba àggal mu ne la damaa defe ne danga koo jaawale waaye diw loolu du ci ko moo ne sëñ Fallu it defoon na ko benn waay bu ñu xam da ko bind bataaxal bu ñàng boo xam ne ku ko bindoon ci jamono yi keneen faw ñu ne téye leen kay ba ko sëñ Fallu jàngee ba noppi da ko ne ana ko bind bataaxal bi kooku jaay góor ne man maa ko bind ne moom moo ko bind yàlla mu ca lu mu sax ne moom moo ko bind mu ne ko la nga ci bëggoon am nga ko ma jot ko jàng ko mun naa xalima ñett yëpp am na waaye xanaa xam nga ne dañ lay wurli li ma defar ñu mel ne wa taxoon. moo tax bu ma yemoon foofu rek mu doy. moo tax suñu bi laa taltamis min uyubi nnaasi ma sataru fa yahtika allahu sitran an masabika wadkur maxaasina ma fihim ida dukiru wala taib ahadan minhum bima fika. daal di cay teg ne nag nit ñi noo leen def ñu def tey boo doon jënd ci boutique yi joxe CFA li ngay delloo weccatam am na borom bitig yoo xam ne xamuñu weccat bu dul CFA. boo demoon foo xam ne euro moo fay dox it soo jëndee ci boutique joxe euro lañ lay delloo dollar maanaam ba weccat yëpp jeex. kon noo bëgg ñu def la ko rek da nga koy def nit ñi. léeg-léeg nag nit tooñ kilifaam tooñ bu metti ndax buñ la xamee ci kilifteefu diw soo bëggee saa su nekk ñuy jox diw cër da ngay jox kilifa diw cër waaye léeg-léeg ñu wax sa kilifa loolu la tey naqari dëgg-dëgg ci yow lay bàyyi ko ndax weccat boo joxe rek xaalis boo joxe weccat ba tey delloo. moo tax sëñ bu mag bi ne man day li ma fab def ko muy sama yóbbal mooy lu ma waaye def jéggal naa la te fas naa yéene du ma def lu naan nit jéggal ma ko ndax ki gën a doy war ci nit ñi kat mooy koo xam ne ngóoram mooy lu ma waaye jox ma delloowaat la ko. kon boo ku sëriñ bi jaboote yow li war a doon sa ngóora mooy tooñ nañ sëñ bi
nga jëkk ne jéggal naa ka tooñ sëriñ bi. moo tax sëñ bi ne ci waxi borom xam-xam yi uhibbu makaarimal axlaaqi juhdi wa akrahu an aiba wa an uaba wa asfaxu an sibaabi nnaasi xilman wa charru nnaasi man yahwa sibaaba wa man ahaaba rijaala tahayyabuhu wa man xaqara rijaala falan yuhaaba. kon daal ci tënk ni ma ko sëriñ bi sante woon gën naa yaatu lool, waaye ñu dolli teg suñ tànk ci ndigali sëriñ bi. li sëriñ bi digle mooy ñu ànd ak moom di jaamu yàlla ni ñu ko defee ci weeru koor bi ñu jàll ak yi dëgmal, tey teg suñ tànk fi mu ko teg di ko jéem a teg di ko mépp fa mu ko teg moom mooy di jéggale di jëllale tey suturaal yiñ xam ko su néew ci ay bi nit ñi waxuma laa di ko jéem a wuñ. yàlla na yàlla defal dégg ak topp te bàyyil na fi sunu kilifa gii nga xam ne moo nu jiite ak moom itam ñam topp te ñoom ñëpp yàlla may leen fan yu gudd te àggale leen seeni yéene. xam nañ ne seeni taxawaay lu ko nit ñi gis-gis lañ yéene ëpp na loola, yàlla leen su bàyyi yàlla bàyyi ak ba seen yéene yëpp ak nee na woon it nawet bii ñuy jubit fii ñu toog barabu ñaanukaay la, ndax sëriñ bi fi dëkkoon dafay ñëwoon ci kaw ndigalul sëriñ mag bi. moom ci boppam moo wax ne ba mu koy sanc daa ànd ak waa Tuubaa siyaara ji sëriñ mag bi ca njëreem. mu ne leen su ngeen demee ni ngeen dox nangam saar sangam fàtte naa ko, ku ne wut fa ku fa mën a bokk ak moroom mu bokk, ku mën a ber mu ber barabam boo xam ne bis bu jumaa ja noppee ñu fay jóge di julli si jumaa ja. Sëñ Mourou Moussa moo ko ne kon de Mouhamadou Fadil nii moom am na tawfiq. loola wax nañu ne jële naa ci ku ma wóolu mu ne wax ko Sëñ Mourou Moussa wax ci kanam sëñ mag bi ne am na tawfiq te sëñ mag bi lu mu dégg mu faju tax na dajale na la amoon jël ko Sëñ Mourou Moussa ci kàddu ga mu wax fa kanam sëñ bi ne kii am na tawfiq ndax wutoon na par ba noppi. sëñ mag bi ne ana fu mu ko fare mu ne fa tolloon ndindi. nee nañu sëñ Fallu looloo tax soppi wut tur bi ko sëñ mag bi tudd. nit ñëw na fa tàyyi nag indi fi soxla su nekk ba muy dem xolam sedd guy. sëñ bi nee na mi ngi ñaan ci darajey barab bi ak ki fi nekkoon nawet bii ñu jëm yàlla wàcc ci ndoxum jàmm tam ñor te bañ a yàq te loolee ñor ñun ñi fi nekk ñëpp ñu bokk te ni koy jariñoo ak nawet yi cay toppaat yu bare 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 lu yàgg. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.